Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 menam deg ko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ñaari nit ñoo xamante ni suñuy mbokk lan muy Moustapha Diakhaté mi ngeen xam menn rek ak Cheikh Thiam mi nga xam ne dafa nekkoon Amérique te yàlla dogal ñoom ñi ñëpp caabi féete leen ginnaaw te dara waralu ko lu dul seeni kàddu yoo xamante ni ku nekk xam na ñoom seeni façon kàddu la yoo xamante ni kàddu yu du rafet duñ ko woddu duñ ko suturaal duñ ci seet seen bopp duñ ci seet seen njaboot duñ ci seet yàlla ndax lan seen intérêt bopp wala bëgg a gàkkal nit rek. yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Muaas ne ko ñi nga xam ne ëllëg yamal xayaam ca sawara seeni bopp day jëm suuf seeni tànk jëm kaw ñooñu la leen ko teg mooy seen ngóobiti làmmiñ yu ñaaw moo leen ko teg. fii ci kaso bi tamit boo demoon ca kaso ba tey la fa yóbbu ña fa ëpp ñëpp seeni ngóobiti làmmiñ la ak seeni jikko. kon jàpp naa ne béréb yooyu ku nekk war naa man nag li leen dal yéenewu ma leen ko benn yoon muy dem kaso yu néew ma ko Moustapha Diakhaté te maa ngi ñaan ñu bàyyi ko mu delluwaat ca këram. di ñaan Cheikh Thiam miit ñu bàyyi ko ñoom ñëpp yéenewuma ci kenn kaso waaye nag xam naa ne seen yéene moom moo dellusiwaat ndax Moustapha Diakhaté taxaw na fii ñëpp dégg ko mu ne Pastef parti terroriste lan Pastef ku ca bokk dañ laa war a tëj rey ñenn ñi tas Pastef wax ju ñaaw ju nekk rek daanaka xaw na ko wax ku dut waa Pastef sax ginnaaw ki nga xam ne moo tax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nu indil diine ji nga xam ne diine ji du dara lu dul womat nu jëminu àjjana borom diine jooju yàlla tagg ko ci façon bu nekk tagg ko taggin mu yéeme nett li nu assuwaaram ne ki gën a jariñ ci sama diine ji mooy ki gën a bëgg yonent bi ak gën a roy sunnaam waaye lu ñaaw lu ne wax na ko ci moom ndax mënta doon lu rafet mukk nga wax ŋàññi waajuru yonent bi ñooñu xadoo lañ leen amel ak njukkal jigéen ju ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku góor gi ñu ko indil kooku mënu leen a fay ci kaw suuf ñooñu mënu leen a fay ñooñu indil li gën ci kaw suuf Aminatu ak Abdullahi ñooñu ko indil muy Muhammad ak kaw asamaan sax ak kaw asamaan moo tax bu ko defee moom mii wax dëgg yàlla yéene moo dawaat delsiwaat ci moom yéene moo dawaat delsi ci moom comme fi waxut lu ñaaw yoonu murit wi nga xam ne day bàkkoo ne Tuubaa la dëkk fa la dëkk lu ñaaw la ne wax na ko nee na 1927 ba jonne tey te booba kat dara taxul mu wax ko mooy élection présidentielle génn waa Tuubaa génn ñi ëpp woteel Pastef mu ne Tuubaa moom ba fi Sëñ Tuubaa jógee 1927 ba léegi ku fay defar nit amatu fa loo jàpp ne rek mosu koo wax Sëñ Muntaxaa mi nee na ay rakkam yu sës ci moom rëkk ñoo koy rëkk àgg na ci ne sëriñu diine yi seex yi maanaam sëriñ si jàngaleetunu diine waaye seen bàmmeeli maam yi la ñuy jàngale ak seen santi maam yi loo defe ne rek wax ko ci lu ñaaw rek wax na ko bu ko doon waxee ci manière bu kii sax waaye manière bi nga koy waxee mooy manière mer iñaan soxor loolu nag ku umpule boppam rek moo koy def umpule sa bopp umpule yàlla mayeeku yàlla
ndax nit mënoo di ko xeex ba nu dàq ko fa mu doon liggéeye yàlla def ko mu doon député nga di ko xeex mu demaat doon ab maire nga di ko xeex mu dem élection yeneen député nga xeex ko ba bokkul mu dem fal lu toll ci nangami député ci gauche ak droite yàlla ñu demati ba yàlla jox ko réew mi mu ne nan fal diw sàngam ñu fal ko tey mu nekk premier ministre de yàlla li wolof yow bët bu rusul toj kooku nag wax dëgg yàlla dangaa war a nu wëlbatiku ci askan wépp ak Sénégal yi ne leen li ma doon yéene ci Ousmane Sonko ak di ko ci kii maa ngi toog di tuubal askanu Sénégal di tuubal ndax man korisé wu ma Ousmane Sonko waaye sénégalais yi ko bëgg di ko topp ñooñu laay difi te difi nag loolu doy waar la. Beneen bi ci desaat mooy sëñ moom mi Moustapha Diakhaté kon jàpp naa ne invité ko télé sax yaakaar naa 2021 ba jonnate amul benn télé bu Ousmane Sonko toog te waxul Ousmane Sonko da ngay fen Sonko waxoo dëgg Sonko nangam Sonko kii nangam benn télé ñi koy invité sax daa mujj ñoom da ngay laaj ñii ñu boroomi xalaat lan wala déet ndax moom benn thème la amoon Ousmane Sonko baaxut waa Pastef du nangam dañuy fen lin ma waxoon nangam yooyu rek lay wax ba kera émission bi jeex amul moom maa bëggoon ngeen invité ko ne ko Moustapha Dia dañoo bëgg tey nga bañ a tudd Sonko Ousmane Sonko mënu ko kooku nag day mel ni feebar la bu dugg ci xolam boo xamante ni gañe na ko yu mel nii nag Moustapha Diakhaté kii ñuy wax Cheikh Thiam Cheikh moom wax dëgg si yàlla daf cee boole woon xamadi sax xamadi doonte li muy wax nag lu ci bari dëgguwut sax ba noppi boole koo xamadi génn xam nga li gën a yées mooy yow nga dëkk Bawol yoroo fi di gone gu ndaw jóge fii dem tukki bëgg a déclassé di woote loo xam ne Cheikh Thiam ambassadeur ban ambassadeur di wax joo xamante ni li ngay wax yarunu la ci say waajur xamuñu ko ñemewuñ ko ngay wax ju ñaaw di ko jëmale ci loo xamante ni ci sa bopp la ci sa famille ñoo xamit fa nga juddoo ñoo la def loo doon ñoo la jàngal ñoo la yar ba tey nga génn amoo loo leen di faye wala loo leen di njukkale ngay wax ju ñaaw ci leen gën a fonk ci seeni kilifa di ko wax sëñ bi àgg ci waxin woo xam kenn xamut nga dikk fi barki dem boo njaay la dikk naa day toog ci sëñ Bass dafay toog day tuub di wax te yu mel nii yi ngay tàngal ci xol ay xol yu bariwul baaxul gis nga yonante bi sallallahu alayhi wasallam wa maa yantiqu anil hawaa nee na moytu leen ñaan ak ku nu tooñ maanaam kii tooñ na moytu ñaan ak ki mu tooñ moom de guddi jot na mu tëdd di nelaw ki mu tooñ moom nelawut ma nga toog ca der ba wala ma nga toog ci si daada ga wala mu nga tàllal loxoom sunu borom mi nga xam ne wàcc na ba ñëw ci asamaan sa ne ko diw sàngam de tàngal na sama xol diw sàngam de waxal na ma lu dul noonu yàlla nag bàyyee naa la jëmm ji googu ñaan yàlla du ko delloo yonente bi moo ko wax kon yu mel nii nanu xam yow yaa ngi wax loo xam ne comme Cheikh Thiam lii mu wax bëgg a wax du mu ngi doon wax nii bi muy wax ki mu àndal sànq naa c'est trop de li nga wax mu naan noo bàyyi ma assumé ko waa léegi yow yaay assumé nekk ci kaso ba tey assumé woo ko de tey say mbokk dinañ la fa fekk ay wëllëre dinañ la fa fekk ay xarit Moustapha Diakhaté tey kii moo tax gis nga yu mel nii saa bu jógee nga gis mbokk moo xam ne leer na le kii danga ko war a laabire ko donte dalaa mag ne ko papa lii ngay def tey waa kër Moustapha Diakhaté duñ sonn njabootam sonn te pourtant li muy def lépp njabootam xam nañ ne teguwul ci yoon teguwul ci logique toog di xas sa benn moroomu nawle sa benn morom tey kii nga waxoon da ngay xool Moustapha Diakhaté waxoon ma dañuy fii dañoo bëgg liñ bëgg a def Pastef mooy fii ak 50 ans yi di ñëw jigéen du fi jur ku mel ni Ousmane Sonko la ilaha illa te jigéen ñi maanaam tey Ousmane Sonko tey maanaam fu mu taxaw juróomi minute dong laa juróomi minute mbooloo ma fay génn ngir amuñu ci moom benn aajo lu dul gis ko nii gis ko ñenn ñi di jooy ñenn ñi di jël seen alal di ko jox waa mbir mi doo ci xool yàlla nga même bu dul dara Ousmane Sonko moom man ne damay wax ne képp ku nanguwut yàlla dogalub yàlla xamal ne doo nangul Ousmane Sonko mais ku nangu dogalub yàlla di nga nangu Ousmane ndax lii moom may la man de dama cee féex xol goo xamante ni ndax damaa yëg ni lii ak may la te mënuma koo fanq
loo mënta fang da nga ci rafet. beneen bi ci des mooy seen mouvement Cheikh Yérim bii mu taxawal de yaa naa jigut gaa yi de xam nga ne Cheikh Thiam ak Ahmed Ndoye ñoo ci gënoon a fës te ñoom ñëpp tey ñu ngi ci kaso bi yàlla ma yàlla baal sax wala fi ba bañ juree jàmm ndax yéenewuma leen ko te man xaw ma sama mujj lan la waaye maa ngi ñaan yàlla rek ci lii nga xam ne dama ciy liggéey muy wax ñett yi wala ñaari yàlla na ma ko yàlla sàmmal mooy lu may wax na doon dëgg, lu may wax na ci sama yoon nekk, lu may wax na doon lu rafet ndax yàlla moo nu tànnal kat nenu dee leen wax li gën a rafet, dee leen génnee ay kàddu yu rafet. nit ñi nag xamuñu kàddu yu rafet ak ñàkk d'accord ak nit ndax wuute ak nit loolu mënul ñàkk. wuute ak nit man loolu moom mënta ñàkk waaye yu rafet moom mën naa ñàkk yu rafet yu ñàkk rafet ndax li ngay def moom tontu li dafa leer journaliste yi sax ñoo ko kiyal mooy lii ngay wax diw sàngam bëgg nga ko wax sa yaay bëgg nga ko wax sa doom bëgg nga ko wax Ousmane Sonko daa am doom daa am yaay yow Cheikh Thiam yaa ngi wax lu xam amu ci benn proof di jiiñ ay nit lu toll ni ab autorité ab état nga koy jiiñ ne ñeme na noo def nangam yow koy ñeme ko rek yow ñemee la wax nangam mais bul xool ne ñoom ñeme nañ ko te gis nga bu Cheikh Thiam bi lim garaawe ab état nga difi état moom ñëpp a war a taxaw ñu respecté état respecté ñu état respecté ki ndax saa bu nu demee ba manqué respecté waa état ak ñooñ état ak autorité yi mooy désordre am na kenn warta wax jëmale ci ñoom kenn warta saaga jëmale ci ñoom kenn war ndax li ngay toj nii ak li ngay kii jamono yi ko Pape Alé daan def di wax joo xam ne day jëm ci état man d'accord uma ci woon wax dëgg yàlla d'accord état dañ leen a war a ëmbal respect ak kersa ndax ñoom liñ la ëmbal moo gën a fort loolu lépp sécurité tey ku tëdd di nelaw ñu naa da ngaa biddanti wala nga bàyyi sa alal fenn bu woon sécurité amul woon kon fan la sa alal di dem ñaata nit ñoo la ëpp doole yoo xam mën nañoo jël sa alal bëccëgu dara kam loo tax defuñu ko mooy sécurité ñii ngay wax kon nan leen respecté ñu ngi taxaw fii di ñaan rek delloo di ñaan ndax Moustapha lii jàngoro ci moom wallahi bu génnee mën naa wax lu gën a garaaw li ndax du bàyyi moom ñi ko xam nañ ko ci loolu ndax parce que li lay wan ne la waa ji moom amu ci intérêt bu mu ciy carte wala lu mu ciy dàq mooy mbañeel la mbañeel nag dafa mel ni ab góom la góom bu garaaw sax la góomu xol la boo xamante ni neexul a faj feebar boobu la Moussa mu ngi koy bu bàyyi ko muy wax loo xamante ni ñëpp dañuy xam ne du dëgg di xam ne li muy wax jaaduwul li muy wax topp nu ko ci buñ ko ci toppoon lor ko kon ñu ngi koy ñaan état bi ak ñëpp ñu bàyyi ko mu génn loolu moom dañ koy ñaan moom wax dëgg yàlla moom xol bi mu yor wala li mu yor jikko bi mu yor pour mën a ñaan ñenn ñu rey leen ñenn ñi dugg kaso man wax dëgg yàlla sama xol attanul loolu aw ma xol boobu aw ma xolu yéene ko loolu yéenewu ma ko dee yéenewu ma ko torox yéenewu ma ko tëj kaso yéenewu ma ko lutul mu nekk ci jàmm waaw kon nag ñu ngi ñaan yàlla defal ko jàmm di ñaan yàlla taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nu ci mujj rafet salaamaaleykum wa rahmatulah. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor